Bismillah ya Mawla bila mana Bismillah ya Mawla bila mana hamdan li rabbi khair murabi falama qalbi bilwadina shukuri bila Serigne Cheikh Ndigal min meto wat atale be kaytam am dinu buk bo fom rek awara ina atale be buga nun tewa ko dini dana dem ci ko ba baax ama fula ama fayda fon ke wita ande witam to kedar faduna inu ne na ci ñu mitam ko ki la ka tangor gol wayo nu jom ci sen sen yo ayam khutbah tengah badisan adiyane ada no adiya attu jaw leno orang nak gatik atibe bakal alatan ala jege ana dafiun ana infat ata don kanga abo bi ane khali akon kanga khali aku kira dia musim noy antara na dem amade lo gitmit ana postes imal tatlayo di yakoti ko fo kudu fanak tan barke xew suturam ni ba barke la ilaha amin roka jegani wagan barke na ben sama Amadou Fadal la ho Ga
mboolem njabootum fop ala siyaare a njaboot Serigne Cheikh Ndigal Sène adna Cheikh Moustapha Sim Bara a mbugo xen bug na yo a ke rok ka rok kam kenge ala ko jadire ka ref ka leng rek tam da simam fanele ala bayne bi aber bay Serigne in am bay Serigne ngi dam ala git ma nga baax a baax ala jiran kaw la magit na lool ci bay ala anno range ala ten ke si Ismaila Sène ala bu gaaw na sax ajal ba nga bitara xoyar nga bata garma ala jolo geta ba ñeegu na wallahi de ala bu hebil ona ala tu tangel fa nga tabir na dar of ate som ta tew me awala hana but kam duy ala inshallah abar kala ke kala wasop ala kala jogo ten man basna ajar jep ju nek ko ñaan amin amin ay nangu ñaan خطابي
siyaare sëñ bu baax nee na muy sëriñ Cheikh ndigal seen yaakaar suñu yaakaar nee na te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak ko rek set nee sant nañu la gërëm nañu la di la ñaanal ci barkeb sëriñ nee sa bés bi daal nee yàlla na dem nee na ba fees njàmbur dal ci barkeb sëriñ bi nee te ñu fekke ko ñun ñëpp nee ba faw ci barkeb sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. ndax lu leer laa wax li ngeen am moom la ñëpp soxla moom la ñëpp doon wut ci mbindum Sëñ Tuubaa laa lay jël moom mi nga xam ne lu mu wax loolu du deñ dafay tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonente bi mel ni ku doyal wala ni ma koy tagge labista siyaab al majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajaza al kulla nee na yéene bu dee teddaagale nee na bañ ko ñëwee rasulullahi ko sol bu dee ngëneel yéene la rasulullahi ko sol bu dee kawe ngëneel la rasulullahi ko sol mu ne moom li ma am ci jikko lool te na ñëpp sallallahu alayhi wa sallam ala al atiq sëñ Tuubaa nee na rasulullahi laa bëggoon naa doon waxal waaye damaa bëgg a jublu ci Aboubacar jàppal ma ala al atiq ba dégg waaye Aboubacar mooy ki njëkk a gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye Aboubacar mooy njëkk a jébbalu ci seen Cheikh Ndigal Sène Ibrahima Sène ana Ibrahima Sène oh ah xoolal daa kam màgg sax jàppal ma ala al atiq rek ma dégg bu dem baa bi tane bu dem ak mu suuf dama koy amee ci kuréel yi daal dama ne Aboubacar moo njëkk a gëm Seydina Muhammad Rasulullah boobu kenn gëmul nabi ñaari at la ko Seydina Muhammad magee moom Aboubacar léppam jëbal Rasulullahi Rasulullahi moo yebal Serigne Touba Xaadimu Rasul moo tànn sa Ismaïla Diouf Nouroullah moo tànn Serigne Cheikh Ndigal Rijaalullah moo tànn Aboubacar bu sopp sëñ Babacar yéegi sa loxo ci kaw Babu Khaybar.
xam nga diggante ba Omar ibn Wuddi yéefar bu am doole boobu saay-saay lool mën a xeex daas jaasee yabal fasam maanaam mu war ci kaw fas teg ab jegar ne dara dox koo jóg lu jël bakkanu Seydina Muhammad nii ñu toogee nii la saxaaba yi toogee nii mu subaa toog Seydina Muhammad toog Omar ibn Wuddi dawal fasam fas wu alde lool mu ñëw ba ci mbooloo mi taxaw fas wi yëngal tànk kanam yi wane ginnaaw tourné Omar ibn Wuddi ne cëpp daal di ana góor gaa yi dem teg mu ne xanaa fi amul góor gaa yi dem teg mu ne ah yéen da ngeen wax ne ay góor ngeen waaye du ngeen góor de kii doog nii boobu laa soxla Aboubacar ne bët ne ko kii mënoo jot ci moom xanaa nga jaar sama kaw ba pare yéen tamit ne ko Aboubacar mu ne ko toogal kii Omar ibn Wuddi la dégg kii Omar ibn Wuddi la Omar ibn Wuddi delloo waat dem del si waat daal ne ah yéen daal ay jàpp ngeen xanaa fi amul góor Omar ne bëri mu ne ko toogal kii Omar ibn Wuddi la gaaw na te saay-saay na te am na doole mu delluwaat ñëwaat troisième fois Seydina Ousmane Diop ñeneen bi ne ko toogal ba mu ñëwee quatrième fois maanaam ne xanaa fii góor nekk yéen daal bu yeboo ngeen woote Aliou ne bëri jóg taxaw ñeneen bi ne kii Omar ibn Wuddi la mu ne ko bu dee Omar ibn Wuddi may Aliou mu soog ci naa yéen sama Aliou daal di bëri daal di bëri ci kanamu yéen a sama yéen a kaanam kaala Seydina Aliou jóg daal di rocc dugub xaar jaasi Omar ibn Wuddi ne ko man kat duma xeex ku ma xamul mu ngi ruux de duma xeex ku ma xamul de dama bëgg xam yow da ngay kan ruux de ndax bu ma la demee wax ne maa lay jiw man moom xam nañ ma maay Omar ibn Wuddi góor a góor maa Aliou ne ko man maay Aliou di rakk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi leen xamal ne doomu Fatima man maa ko yor man maay bàyyi Asena ak Ousseynou mu ne ko damaa bëgg nga wàcc fas bi ma gaawee nga dem sawar ndax man mënoo maa yóbbu àjjana yàlla lay xaar góor gi ci sadik bi mu sadik sëñ Fall ba mu dee xamul lu mu def gaa si dana rocceet dóor ko ci tànk fas yi ñaari tànk yi nag jël lan xamal Seydina Ali moog Seydina Ali yonent baa ngi toog tàllal ay loxo moog Seydina Ali jaasi ak jaasi jaasi ak jaasi jaasi ak jaasi poussière bi jóg ba kenn gisatul kenn borom téere yi sara nee nañ dem nañ keroog ba jant sox yonent bi ñaan yàlla suñu borom jant bi delluwaat ñoloo jaasi ak jaasi rek ceel ñu dem ba jaasi yi tam ponk jaasi yi des ak maanaam défense yi ñuy dóorante poussière bi jóg ba kenn gisatul kenn waaye dañoo jékki-jékki dégg allahu akbar allahu akbar allahu akbar saxaaba yëpp jàpp ne Aliyun lañu rey ngir mu mën a tudd yàlla maanaam mu jëntalu kàddam doon laa ilaha illallah poussière bi dal poussière bi dal poussière bi dal ba ñu gis Seydina Omar Seydina Aliou toog ci kaw dënnu Omar ibn Wuddi dagg bopp di gàddu bopp bi Seydina Aliou saxul ko ci baañaar ala ci yaay sa yaay lay ridaay la bañaay daal ala xarit lesul xurumi ridaal mu ji bi ma boole seen suñuy bakkaar yëpp ne bakkaar ñu yëg ak ñu yëgut ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mu ngi siyaare wasilaam Serigne Cheikh ndigal seen rijalullah ne te di ko siyaareel sangam bu tedd ba muy a Cheikh Ismaila Diouf Nourullah ne di siyaare mboolem njabootu Serigne Cheikh ndigal ne di siyaare mboolem njabootu Cheikh Ismaila di te jiital Serigne Khadim Diouf Nourullah ak soxna Maam Jaara ne di siyaare njabootu Serigne Cheikh ndigal yëpp ne di te jiital Cheikh Moussa Al Karim ne te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wërsëg ne di ko gën a dénk boppam ne di ko gën a doyloo ne di ko gën a yaakaar ne adduna ji ak alaxira gën jëm ne di ziyaare rakku Cheikh Moustapha mu baax ma
muy alxaaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara neete di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér seen nee di ziyaare seeni rak yu góor yëpp nee di ci jiital Cheikhul Khadim ak Cheikh Mouhamadul Fadal nee di ziyaare seeni rak yu jigéen yëpp nag nee di ci jiital ñoom soxna Astu Seen bint si Cheikh Ndigal nee baywul kenn ci yéen nee yéen ñëpp la Cheikh Ismaïla di ziyaar nee te di leen di sant bu baax nee ci seen teewaay ak seen taxawaay nee ci ñoom ñii seen jëm ji nee rawatina ci bés bii nee noo nee it lay sante alhaji Cheikh Moustapha Karim mito nee ak alhaji Cheikh Mouhamed Lamine Bara ak seeni rak yu góor yëpp nee ci seen teewaay ak seen taxawaay nee ci bés bii nee di ziyaare waajuram yu jigéen yëpp nee di ci jiital waajuram soxna Adja Ndiolé Guèye nee ak ñi topp ci moom ñëpp nee baywul kenn ci yéen nee di leen sant nee ci seen taxawaay nee ak ni ngeen koy jàppale ak ñi jàppale ñëpp ñi nga xam ne ñoom la bokkal nee ak ni ngeen leen bëggee nee saa su ne nee rawatina nag ci bésu Ngor ak Jigaan bi nee di ziyaare suñu yaay jee nee na soxna yaa faatu nee na te nekk ba Mbuur nee nekk fa suñu ndey nee bëgg ñu lool nee na ba lépp lu ñu nekk rek nee mu fexe rek ba fës ca lool nee def ca ngóor bu rëy nee na ba ci bés bii nee na gis nga li ma fi doon seere ci jëfam nee ñu wax ko ni moom la def ci bés bi nee na moom si Ismaïla mu ngi siyaare mboolem Cheikhu seen Cheikh Ndigal yi nee ci njiitu Seydina Ali Fay Daaru Salaam Diané ak Seydina Ali ñi Murid Sadiq nee ak seen Cerno Diouf Kër Gaan ak Serigne Mbaye Daara Diouf Fiisel mi nga xam ne moom la dara jaale bés bi nee ak yéen ñëpp nag baywul kenn nee na de bu limee rek nee na faw mu am ko mu fàtte nee na moo tax bëgg a dugg ci lim nee di sant sëñ Mbaye nee ci teewaayam ci jëfam nee na saa su nekk nag waaye nag rawatina bés bii tey nee na sëñ Mbaye li nga àndaale nee na am na doole lool nee gis na ko nee mi ngi lay sant bu baax nee di la gërëm bu baax nee di ñaan liggéey bi ngay liggéey sëñ Mbaye nee ci toolu l'islam nee suñu borom gën laa jàppale nee gën laa dooleel nee na ba lépp loo bëgg nee na mu nga mën ko nee na yàgg mboole seen cheikh yëpp nee bàyyiwul kenn nee na ñi teew ak ñi teewut ak ñi teew te far dellu ca kër ya nee mu ngi sant itam nee taalibe yi ànd ak moom si Ismaïla nee diggante góor ñi ak jigéen ñi nee na mag ñi ak ndaw ñi nee di sant ndongo la xasaay di sant mbokku njàmbur sin yëpp nee góor ñi ak jigéen ñi nee bàyyiwul kenn nee di sant ba tey nee na ñii nga xam ne dañoo sax moom saa su ne nee na ñu mel ni Baye Serigne Faye ñoom sëñ Maam Cheikh Diouf ñoom sëñ Abdoulaye Diouf nee ëpp nañu noonu foofu nag waaye da bu limee rek nee na faw mu am ku mu fàtte nee na ci lépp lu mu nekk yéen a nga ca ak moom nee na fépp fu mu nekk ne yéen a nga fa ak moom nee na mi ngi leen di sant bu baax nee di leen gërëm bu baax nee di sant ñi fi yëkkati xasaayid yi nee na ñi fi waxtaan ñëpp nee rawatina si mustaanul alquran nee na bëgg na lool moom si Ismaïla nee xolam sedd na guy nee na day bañ a guddal nee na boo gisee mu joxoon ma limal ko li fi ñëpp def nee daa bëggoon rek su ko defee bu jëlee kaddu nee dootu fi nekk di ci jaaraat lépp lu fi waay jëf daal nee gis na ko nee mi ngi ñaan yàlla moom mi nga xam ne moom pay nee na moom mi am pay mu fayal leen nee na waajur yi fi teewi ñi mel ni sëñ Mbaye mag yi mag nee na ñoom ñëpp daal sëñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax nee bàyyiwul kenn nee mu ngi sant yàlla baax moom si Ismaïla
nee di sant seen Cheikh Ndigal nee di sant seen Moussa mi toog nee di sant mbooloo bi si teew yëpp nee na lépp lu des rek nee bàyyi na ko ci loxoy sëñ Moustapha al Karim nee asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bon yaakaar naa ne Cheikh Moussa al Karim moo ci des. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bon sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. nee na yéen mbokku jullit yi mbokku taalibe yi nee na gannaaw bi mu sante yàlla nee julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee ñaanal jàmbaram ba nee ci barke sëriñam bu tedd ba muy a Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi nee yàlla na mu yàgg fa lool te ànd ak wér Diouf nee na moom ak mboole seen njabootam yëpp nee na te Serigne Khadim Diouf Nouroullahi ne ca bopp ba nee na ak mboole seen njaboot ga yëpp nag nee moom Cheikh Moustapha mu ngi leen di ñaanal bu baax di leen ziar nee di leen di xamloo ni nee bés bi seen bésa nee na lépp lu ñuy def lépp lu ñuy yëngu ñoom lañ ci yëngul nee na bés ba sëñ Ismaïla ne fii cëpp nee ci baati nee na fekk benn góor nee na ci ndeer nee mu wax suñu borom ne nee ci gàttal rek nee nan laa koy nuyoo ca nee na yow mi caabi bi ubbi buntu bi nee caabi bi ubbi buntu góor yàlla bii laa soxla nee na suñu borom ne ko tuddal sama tur nee na wër ko ñeenti yoon jëlal kaala gi wërale ko ndootoon nee na keroog la yoon wi taxaw nee na bés boobu nee na moo weccewoo nee na tuubub Seydina Omar nee na ba góor yàlla booba dikkee muy Serigne Cheikh Ndigal Sène radiyallahu nee na ca la diine lislaamu séeréer daal di taxaw ci lu gar nee ci bés booba keroog gi nee na ci la taxaw te dootul daanu mukk nee na liy firnde bi a Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullahi nee na ba ko suñu borom sante ne bu yàlla bi nee na muy juma Daaru Salaam kamal nee na lan la ko Sëriñ Tuuba waxoon yéen séeréer fii lañ leen may néegu yàlla ne bu ngeen ko taxawalee ngeen taxaw ko faw te dootu leen daan bu ngeen ko bàyyee mu daan ngeen daanu ba faw te dootu leen jóg la fa nee na nag ba di Sëriñ Tuuba di sànni buum bi mu yoroon nee na si Ismaïla daa dox ba ci nopp ndeyjooru Sëriñ Tuuba ne ko sëriñ bi nattu jumaa ji de yaatu na lool nee na mu ne ko bu ci jaaxle dinaa yebal ku ko ñëw liggéey si ba mag nee si Ismaïla ne ndeke seen Cheikh yow la ma Sëriñ Tuuba doon tudd nee na loolaa tax mu wax ñu ne góor yàlla boobu bi si Ismaïla gisanteeg moom ca la lislaamu séeréer taxaw te dootul daanu mukk ca la fa nee gon kooku képp ku muy sa kilifa ne war ngaa fexe ba doon royukaay ne ci sa dox ci sa wax ci sa xool ci say jëf ak sa lépp la fa nee na ku la seen rek war naa xam ni kii sëñ Cheikh Ndigal Sène mooy kilifa billahi
nee na pour sëriñ bi am ñaar fukki at ak nangam di wax ak ñun di def ak ñun di toog ak ñun di jóg ci ñun ci benn suuf si nee ba toll ci at yi mu toll te ñuy naan am na lu des te xamaguñu ko ah ne kon ne léegi mu doy waar de billahi ne sëñ bi benn yendoom rek ak ñun ne defar na addunay jaam ak alaxira billahi nee na Boursin Coumba Ndoffène ne benn seere la seere Cheikhul Khadim ne moo ko defar def ko buurub adduna def ko buuru alaxira garanti sitam ba ñàkkuñu dara te képp ku leen gis xam ne ñii seen maam amoon na ndef nee na ñaata ngërëm la sëñ Ismaïla gërëm sëñ Cheikh yi yow doom ji yow soxna si nee na waaye sëñ diw mooy sama borom kër nee sëñ diw di jóg di daal buy naafila ngay nelaw muy julli ci fajar ngay nelaw mu yeela nga gën a bang nee na waaw moom mi nga yaakaar te ñemewut a nelaw yow nga ñemee nelaw nee ponkalub jëm boo xam ne bu xëyee mooy dem liggéey nga doog a mën a lekk te ñemewut a tardé waxtu julli yow nga ne dañ ko yaakaar te na ñemee tardé waxtu julli doo fay weeru koor doo wàcc ci deru jàmbur doo lekk lu la lew nee na doo musóor sa bopp doo sol lu jot doo wax ndànk doo dox lu sa yoon ne sa bët yi doo leen sàmm lépp la neex xool sa gémmiñ gi lépp la neex tudd lépp la neex wax lu la neex dox sa loxo bi lu la neex laal nee te si njiw nga yaakaar nee billaahi nee na doo leen gise de tel na ci yàlla musa laaxira si nee boo yaakaaree si njiw nee da ngay xool fa si njiw jëm nga jëm foofu nee na ñun ñëpp ñu jublu ci sëñ Ismaïla ci bés bii nee fekk nañ ko fi mu toog nee ndax dañuy fii la ne nee na waaye bu nekkee fii nga koy wëri jëm Kumpentum nee na doo fekk sëñ Ismaïla ju seen mi toog ci lu wër nee lu baax it boo koy wër dangay jublu jëm fa lu baax ne nee te nga xam ne nit kat nee jëf ju baax nee yomb na lool waaye yàq ko bi moo gën a yomb nee kon nañ góorgóorlu ba buñ defatee lu baax ñu góorgóorlu ba mën koo sàmm ba du yàqu nee buñ ko defee rek léegi rek lépp daal di ñëw nee ndax kat nee sëriñ nee bu ko ragal nee bëgg ko nee boo ko ragalee lépp looy bañ a def boo gisatul sëriñ bi rek yaa nga jëm ca lool waaye boo bëggee sëriñ bi nag sopp ko doyloo dina la wóor fépp fu mu nekkul it yàlla suñu borom moo nee loolu mooy tax yow ci sa bopp nga mën a dox li ngay dox ba doo ci am benn yàqu-yàqu nee ndax kat sëriñ bi moom nee jaanam wàcc na ci ñun de
nit ku ne ki nga xam ne bu wéetee ak ay nit dina leen waxtaanal ba ñooña jëm ci lu baax wala buñ jëmul ci lu baax rek dinañu dégg lu baax xam lu baax gon yow moom boo wéetatee nekk ci lu bon nee na koy nax nee na ataxmaroona naasa bil birri watan soo buy gàtt rek dinaa ko mën a topp waaye bu joolee dama ko daggatul rek nee yàlla nee na da ngeen di santaane lu baax nee na mooy ngay wax nit ki del sant te ku la jege rek dara ay bakkan cay nee yow kay bi ngay santaane sangu dangaa war képp ku la jege nee na bëgg laa laal képp ku la laal bëgg laa song nee gisoo sëriñ bi boo koy tëj dañ koy bëgg a gis lool bés boo ko tegee bët nee nga bëgg koo jege boo ko jegee nga bëgg koo laal boo ko laalee nga bëgg faa sax nag kole foofu billahi nee parce que loo koy gën di jege rek ngay gën di am ci moom xemmenteef sa mbëggeel di yokku sa ngëm di yokku nee sa cofeel ci moom di yokku nee misaal nee du dañoo wax ne sëñ Mbay Daara Juuf moo njëkk a jëm nee na nii ngay gis moom ci boppam nee keroog ba mu jéblu ak tey ci ngoon bi muy jóge fa sëriñ ba daa yaakaar ne benn la ci moom nee ndax na mu tooge woon keroog ak ni mu tooge tey dara soppeeku ci nee kon moom si Salim wax mooy loolu laahi nee na kon nag Cheikh Ismaïla nee ñi ñëw ci bés bi ak jëmmu bés bi ak li ñu sëriñ bi yóbbante ci bés bi nee bés bi nee daa ñor sëriñ bi lool nee barki démb lañ ngeen jóge Porokhane si Ismaïla nee na mu dindi mbubu boppam solal la ko yow si Ismaïla ne garanté ko bés bii di bés ngóor ak jiga nee kon nee wone na ni moom moo taxawal boppam bés bi nee ci zahir bi ñëwul de waaye mi ngi fi de ñii fekk nañ ko ñoom a seere sëñ Cheikh ndigal moo ko ni lépp loo ñaan maa ko ñaan loo ko def maa ko def allahu akbar wax ko ne foofu nga jëm nag yow si Moussa nee na amut fu ma lay yëppal di xalaat lan fay wax wala lan fay def lépp loo wax maa ko wax loo def maa ko def yokku wër sax fi dak yaatule ñu xam la àdduna Sénégal ak bitim réew Europe ak Asie Arabie Saoudite ak fu ne sa kàddu yu nekk fépp ci lu baax ak baaxle ci barke si Cheikh Ndigal texe ak di texe ak di texe ba faw rek ci barke si Cheikh Ndigal nee may na la moom Cheikh Moustapha ku la déggati xelam dem ci diine mu toog ak yow sax ci l'islam mu dégg gëm yàlla te dootul wéet ci barke seen Cheikh Ndigal allahu akbar min ya rabbal min ya rabbal amin ya rabbal Million.
Bismillah ya Mawla